suratul ixlaas lii mooy saar wi tuddee sellal li tax mu tax du lixlaas ndax saar wi yàlla da cee waxul àjjana waxu ci sawara waxu ci yonent waxu ci kenn boppam rek la ci wax moo tax ñu naan lixlaas yàlla kese ndax Xuraysh si ñoo ko doon wax ne sa yàlla ci fan la sa yàlla ji ndax yow ñun yàlla dañu am yàlla ji ñu tabax am ñoo xëy ndax wurus la wala xaalis la wala xànjar la yàlla ji la nga am borom bi nekk xool waxal yow Muhammad ne leen allahu yàlla ahadun kenn la mooy yàlla may jaam kenn la allahu te yàlla samadu mooy jubluwaay bi ki nga xam ne kenn ku ne danga kaa soxlaal te kenn soxlaalul kenn dara mooy samad ku ne am nga ci moom soxla amul ci moom soxla rawati doomu aadama nag ndax dégg nga li ñuy wax naan soxlay doomu aadama nit dafa soxla boppam xaajatul insaani buur lu mu rëy am na waxtu waxee bu lekkee ba rek bu deñul rek bu reesul rek mu ak lu maanaam gën a mu joxe te bu rees boo bëggoon a saw man laa saw boo amoon addina boo na milliard sañ bëgg gaa joxe te mën a saw amul kenn ku aajaw ku soxlawul doomu yàlla képp ñëpp soxlaal nañu yàlla mooy samat lam yelit masul jur kenn nag masul jur doom wala mu yudati kenn masu kaa jurul kenn jurul wala mu yakun nekkul it ahadun kenn ku fa andim naaw li la hoo ñel kenn ku mu naaw